hadde fote ndogu sibile hadde fote ndogu sibile jërë ngeen jëf waaw ma ne salaamaaleykum salaamaaleykum Baye Mandaw moo leen di nuyu ma ne fan yii waa ñàkk jàmm dañoo jël benn façon communication ñu ne Diomaye amul expérience ñoom loolu lañ wax. day duul léegi ñoom ñi nga xamante ne ñoo yor 2012 Sénégal bokk ci pays yi gën a ndóol ñan ñoo ñàkk expérience. ah lan mooy expérience li ci jiitu mooy jub ragal yàlla baa nga sellal waaye ñoom ñi ñu jiite mën ñoo dëkk 12 ans di sàcc suñu alal jaay suñu géej jaay suñu suuf ba pare ñu am audacieux taxaw naan Diomaye amul expérience xëy na nag fu mu fëlee rek moo leen xaw a jaaxal waaye comme niñ ko waxee le 24 inchallah comme niñ ko waxee xëdda ndogu xëdda ndogu xëdda ndogu kon waa kay dara ngeen jëf merci donc dañuy xajal même Khoureychi mu jàll nii yegg si oto bi waaw dëkk bi yëpp di ko gis mu mën a wax ak ñoom ok waaw Khoureychi mooy jàkkaarloo ak yéen nga foog ne dégg ngeen Bellingham l'international bi di ñëw Khoureychi ñu nekk Khoureychi ñu nekk inshallah tey Ngor la dugg tey dugg na Ngor te Daaru Sonko ba nga yëg l'international waa gars yi dañ koy déglu mu sànni kàddu yi muy sànni comme ça ñun ñëpp ñu àndandoo teewlu yëpp donc je vous remercie. may leen ko loxo Baye Fall Ousmane Sonko baa ngi nii l'international baa ngi nii basketball bu mag baa ngi nii Real Sita barke Rasulullah dinay ñëw romb gendarme yi monté nee naa leen ay fan a leen fi dese ngeen monté ay fan parce que jàmbur bi da ngeen koy jël terrain bi dañu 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 koy jël merci beaucoup ñu jox nag Téféro Mbandène gi mu wax jàmbaar bi borom façonneeru góor yi fi Grand Yoff barki démb daa dugg Sansala war foofu aja loxo yi